muy benn baat boo xam ne suñ borom wax nañu ci alquranul karim ne moom la njëkk a bind ci ab safaanam. mbokk yi ku ne xam na ne doomu aadama ñaar rek la am, muy dund ak dee. dund ak dee. dund gi nit ki di dund ci kaw suuf mooy tax mu mën a xéewloo xéewali yàlla yi yàlla def ci kaw suuf, waaye faatu gi nit di def di dem barsaq mooy tax mu mën a xéewloo xéewali yàlla yi nga xam ne barsaq dañ ko bind ak àllaaxira. te suñ borom nee na xalaxal mawta wal xayaat, dee laa njëkk bind ci dund. mbokk yi dee suñ borom tudd na ko fanweeri yoon ak juróom-benn ci alquranul karim. mel ni mbir nag bu ko suñ borom toppee di ko bind ka bindaat ci benn téere, ñun liñ ci war a jàngate ak liñ ci war a yëge mooy ñu bàyyi xel ci ne mbir mii muy tudde ko tuddaat ak di ko waxtaanewaat lu mu fonk la, lu mu jox gëdd la, lu mu jox cër la. ko toll ni yàlla nag bu bindee mbir ba noppi jox ko cër fonk ko di ko tuddaat ci alquranul karim, jaam ña nga xam ne moo tax muy tudd loola mbir moom war nañ di ko bàyyi xel bu baax a baax. te cité ne baatu dee al mawt fanweer ak juróom-benn ci alquranul karim. moo tax Cheikhul Xadim bi ñuy waxtaanal ci bis penc daf ñoo waxoon ne ñu asmaahu zakaraha du sha'ni kathiratan jiddan alal qur'an. mu ne turu bis penc suñ borom tudd na ko ci alquran ay yoon yu bari lool. mu ne tudd googu mu koy tudd nag di ko baamuwaat ak dañu ko fàttalee ka fàttaliwaat, nee na lim ci jublu mooy fàttali ñu taraayu mbir ma ak tiisaayu mbir ma ak diisaayu mbir ma. mbokk yi, faatu lu mat di fàttaliku la, ndax mooy mbindeefum yàlla mi nga xam ne mooy dox diggante nit ñi ak seeni bànneex. mbokk yi, lu doomu aadama ñàkk ci àdduna dee ko koy xañ. wax yonent yàlla Muhammad daan wax ne akdiru zikra hadimi ladat, dee leen sax ci di fàttaliku keroog bis bi nga xam ne ci la seeni bànneex di màbb. bàyyi fi kër yi, bàyyi fi warwaay, bàyyi fi soxna yi bu dee góor a, bu dee jigéen mu bàyyi fi borom këram, bàyyi fi doom yi, bàyyi fi xarit yi, bàyyi fi mbokk yi, bàyyi fi am di jàmm. mboolem loo amoon rek dee day ñëw bis mu xañ la ko. ana fooy mujje dem dëkk ci tabaxi suuf yow dong yàgg sa def. ba ta bàyyi xel te muy cërub yàlla boo xam ne mbindeefum yàlla boo xam ne mëne su ko raw. ndax nahnu qaddarna baynakumul mawt wa ma nahnu bi masbuqin. suñ borom nee na jaamu bi yàlla bu nekk lu jiitu ma lay bind dee laa njëkk programme yi ci yow. mooy nahnu qaddarna baynakumul mawt, dee laa njëkk programme yi ci yow, door a programme yi ci yow du am dund. wa ma nahnu bi masbuqin. boo ñëwee ci àdduna nag saa si nga xam ne moom la yàlla jox nga war ko dund ci àdduna du manqué, cerse du ci manqué, seconde du ci manqué, faw da ko dund. waaye bu jeexee nag laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun, minute du ci teguwaat ci li nga xam ne moom la yàlla bindoon ci yow. mbokk yi, dee mii nga xam ne ñun ñëpp dañu ko ragal, ndax dee rek ñu mën a xañ lépp ci àdduna moo tax ñun ñëpp a ko ragal di ko daw. koo seen mu xëy teg njëm ñaar moo ko tax a jóg, muy wut àdduna ak daw dee. suñ borom ne yonent yàlla Muhammad waxal jaam ñi ne leen innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqiikum thumma turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahaada. waxal jaam ñi ne leen dee mi ñuy daw daqul kenn, ndax kiy dàqante yow nga mën koo raw mbaa nga ñàkk koo raw day fekk mu féete la ginnaaw di la dàq. waaye suñ borom nee na dee féetewul kenn ginnaaw ba di ko dàq. nee na dee nga taxaw ca destination yi fa ñu jëm nga xam ne fa la ñuy àkke ji, foofu la dee taxaw di ñu xaar. waaw mbokk yi, ki nga xam ne danga koo ragal ba di ko daw,
jàpp ne ma ngi ca sa ginnaaw ndeke moom fa nga jëm fa la toog di la xaar moo ndax kooku danga ko raw doo ko raw mukk. yonent yàlla Muhammad la suñu borom wax loo ne ko innal mawta alladi tafirruuna fa innahu mulaaqiikum neel jaam ñi dee mii nga xam ne dañ ko ragal ba ku xëy di ko daw dee dàqut kenn ma nga taxaw fële ci seen kanam di leen xaar. summa turadduuna ilaa aalimil ghaybi wa shahaada li ngeen ragal te muy jàkkaarloo jeeg seen borom dee leen ci yóbbu. summa turadduuna ilaa aalimil ghaybi wa shahaada ko dee jàpp rek yóbbu la ci kanam yàlla tabaaraka wa taala bi nga xam ne moo dañ ci kump moo xam lépp. yàlla dafa mujj ko rafet. mbokk yi dee doo wut ku ñuy daw kay waaye doo wutit ku ñuy raw dee su ko daw dee su ko raw. bu la yàlla mayoon wërsëg nga tabax ay njinde ci kaw suuf yu garanti defar bunt yi garanti ak fenêtre yu garanti dugg ca biir bu dee ñëwee du fëgg bunt du fëgg fenêtre ca ciment bu saf ba ak fer bu dijj ba ak carrière bu tal ba ca seen diggante la dee di jaar tàbbi ci biir néeg bi ñëw na cër fit sa roox romb soppe yaa xarit yaa njaboot ya te kenn du ko teg bët moom malaka ma mu jaaraat fa mu jaaroon ca diggante fer ba ak ciment ba fa lay jaar jàll génn dem yóbbu sa roox. moo tax suñu borom ne yonent yàlla Muhammad aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada bu ngeen tabaxoon ay njinde ay gratte-ciel dugg ca biir di nëbbutu dee ak di ko làqatu du tax ngeen raw ko fa ngeen nekk tëju fa tëj seeni fenêtre rek seeni bunt bu malaaka mi ñëwee ci diggante fer ba ak ciment ba fa lay jaar dugg ci biir jël roogi génnaat romb ñeboot ko ci ëtt ba ñu toog te kenn du ko gis. moo tax dee doo wut ku ñuy raw waaye doo wut ku ñuy làqatu ndax nahnu qaddarnaa baynakumul mawt lu yàlla dogal ci ñun ba noppi la. mbokk yi dee mooy teqale diggante ñaari way dencante mooy jaamu yàlla bi nga xam ne day fekk ñaari way dencante yu nekk ci seen jàmm soppante lool mu ne ni cër fit jël kenn ko bàyyi fa kenn ka des ak wéetaayam ak sëngéemam. mbokk yi loolu tax ñu ragal ko day dox ci diggante nit ko soppeem moo tax ñëpp ragal ko. mbokk yi dee mooy mbindeefum yàlla mi nga xam ne mooy dox ci diggante doom ak baay fekk doom ci sopp baayam bàyyi sopp doomam dee ñëw dox ci seen diggante ne cër fit kenn ko yóbbu bàyyi morom yi ci wéetaay ak sëngéem. mbokk yi dee mooy fekk ndey ak baay moo fekk ndey ak doom ñu soppante lool mu ñëw jaar ci seen diggante jël kenn ko bàyyi fa ka ca des bàyyi ko wéetaay. mbokk yi dee mooy teqale diggante sëriñ ko taalibeem mooy fekk taalibe boo sëriñ boo xam ne mbooloo ko wër fonk ko jox ko cër teg ko place bu diglee ñu def bu teree ñu bàyyi bu wootee ñëpp wuy si ko dee ñëw na cër fit seenub sëriñ bàyyi taalibe yi ñu sëngéem ñu ñëpp jax. mbokk yi dee tax ñu ragal dee day dox diggante nit akub soppeem. mbokk yi dee mooy fekk ñaar ñoo xam ne ay xarit lañ foo gisee kii gis ka ca des ñu soppante lool bëggante lool di dimbalante di jàppalante dee ñëw na cër fit jël kenn ko bàyyi fa morom jax bàyyi ko wéetaay akub sëngéemam. mbokk yi dee tax ñu ragal dee day dox diggante nit akub soppeem. mbokk yi dee day xañ nit moo leen lu amoon ci àdduna. daa gis nit koo xam ne day tabax kër def ci ay millions yu dul jeex seet peinture ba gën a rafet ci àdduna peinture ko seet karo yi gën a rafet ci àdduna karoo ko seet weer yi gën a rafet ci àdduna def ca kër ga lépp di xoy-xoy ku romb kër gi di ko téen ba jàll ñëpp di waxtaane kërub diw ga dee ñëw nangu kër gi ci loxoom. subhanallah ñu wàcce ko ca kaw étage mu bay lal yu rafet yi mu defar woon def ca xaalis bu bari bay matelas yu nooy yëm doon tëdd bay mbàjj leen yu rafet yi ñu laloon ca kaw lal ya ak ngegenaay yu nooy ya ak moquette ya ak tàpp ya ak xoy-xoy yi ca kër ga ñu wàcce ko jaarale ko ci escalier nga xam ne bu fa daa jaar
ay tànkam la fa doon jaare sol ay yéreem yu rafet tey la mu soloon ci ay yére yu gànjur yëpp dañu koy dindi seet la gën a woyof ci ay yéreem nga xam ne moom la daa yendoo maamu di ko fanaane mu sol ko boo xasee tawati ndee dañ naan yére yi da koy diisal mbooleem loo soloon ci lu gànjur dañ koy dindi seet la gën a woyof ci sa yére te fekk armuwaal bi kat juróom benn bataa la woon amaana wala muy juróomi bataa nga duy ko ba mu fees ki bassin duy ko ba mu fees ki yére loo sol tey bu subaa doo ko sol mën ngaa sol mbubu toogaat juróom benn weer mbubu moomu doo ko solaat ndax yére yu bari ñu nangu yére yu yëpp ci yow ndax tawati ndee moo ne saraax ci yow seet la gën a woyof nga xam ne moom nga daa yendoo bu tàngee nga ne moom lay sol loolu lañ lay solal ndax dañ naan moo gën a woyof ci moom escalier ya nga daa jaar karole ko ba muy xoy-xoy mbaa nga def ci ay moquette sax tey jii dañu lay jagat-jagatee doo seq benn jéego di la wàcc ci escalier mboolem la nekkoon ci biir léegi ba lépp nga bàyyi ko fa oto bu cher bi nga jëndoon def ci xaalis bu bari boo génnee war oto bi ñëpp dina soow naan otom bi mu doon ay millions yu bari duñ la ca dugal de ndax dañ naan xaju ci ndax bi ngay dugg ci oto bi da nga daa toog tey mënoo toog da ngay tëdd moo tax du ko dugg ci oto ba fii nga koy bàyyi nga fa kër gi bàyyi fa lool yi bàyyi mbàjj yére ne woon ci armoire ba yëpp da nga ko fa bàyyi la gën a woyof lañ la sol loo takkoon mu di montor mu di jaaro lu mën a doon dañuy tekki bàyyi ci jagat-jagatee la wàcc ci escalier yi oto bi nga jëndoon nga bàyyi ko fa ñu dem wuti oto bu gudd boo xam ne bi ngay dund xel xalaatutoon nit ñi dina gis ca boobee oto far sax nag doo ca toog de dañu lay tëral nga ne ñaw ña nga jafe woon ci ñoom ñëpp tey da ngay yomb ci ñoom ndax yaa ngi daal tëju ci sa 3e étage di tëj say téléphone ku la soxla di la woo mënu laa jot kenn mënu laa gis boo génnee sax amaana garde corps yaa ngi ci sa wet di la garder pour kenn bañ laa jege ña nga jafe woon ci seeni bët ba mënuñ laa teg bët mënuñ laa jot téléphone gis la mënuñu ñëw sa kër gis la ndax protocole bi ci seen kanam nga naan ñaw tëdd ku la bëgg a gis la ku la bëggut a gis la la ilaha illallah subhanallah mbokk yi loolu ku ko mën a teg doomu aadama ku dul dee ana loola kan moo ko mën a teg doomu aadama ku dul dee moo tax mbokk yi dee ñëpp ko ragal ndax day xañ doomu aadama lam amoon doomu aadama yi ñu jële ko ci biir këram googee yóbbu ko ci morgue koo xam ne ci kilim nga daa fanaan kilim mu sedd guy ngay fanaan ci mbàjji leen fanaan ci ay matelas rësool tey ñu dugal la ci morgue boo xam ne balankaar bañ génne doon la teg ci biir ngir dugal la ci biir galaas ga balankaar boobee sa morom a fa génne moo xam ne bi ngay dund bu ko woon a teg bët subhanallah seetlu ngeen loolu mbokk yi koo xam ne bi muy dund fu mu jaar yow doo fa jaar ndax jàpp nga ne yaa ko ëpp daraje àdduna fa ñu ko génnee foofa lañ lay dugal yow kilim moo daa upp tey galaas da lay seral laa ilaha illallah bu ñu lay génn sa yaram bi woo koŋ ndax galaas gi ñu yóbbu la teg la ci kaw kóos aw nit ña ngi fay fekk ñooy ñi nga xam ne bi ngay dund xel xalaatul woon teg la bët ndax amuñ maqamam dara da nga nekk da nekkuñ ci ñoom ñooy tiim ñoo lay tiim xamoo fu ñu jógee xamoo ñu mu doon amaana ba ngay dund sax ñii da nga leen a seexlu woon tey ñooñu ñooy dindi say yére bopp set ñu tiim la di wëlbati saw yaram di ca sotti ndox di bomb yaa daa sang sa bopp de tey ñi nga xam ne bëggoo leen woon tegu kay tànk ñoo la tiim di la sang subhanallah bu ñu noppee saañ say bakkan saañ mboolem say butt ci koo xam ne saw yaram bi ngay dund xel-xalatoon mu teg ci bët moom moo lay fëtti ba nga seet mu tiim la di yëkkati say loxo di yëkkati say tànk fu ko neex jëmale la fi mbokk yi lii dee rek ku mën a teg nit sang ba nga set takk ba nga dëgër sang ba mu daj ñu yëkkati teg ci balankaar ci jànga ana fuñ ko jëme ca mbooloo ma fañ lay jullee
ñala daa rang nga xam ne bala ñu lay gis dañuy sonn ñooy ñëw tiim la naan ah ndeysaan mi ngi ni tëdd c'est rek nga ne ñaw waral fi nga ne ñaw baaraam du ko yëkkati ala fuñ jëm ak yow ci paxi bàmmeel la yaram wi nga xam ne foo toll yaa ngi ko daa duufal di seet ñam wi gën a neex ci àdduna ngir alimenter sa yaram woowee ñetti fan bu ko amee ci bàmmeel dana newi ba fees dell bàmmeel ba buy am ñetti fan ci bàmmeel biir bàyyi njëkk ne tasar toj peri bët yi tuuru gémmiñ gi nga xam ne pâte dentifrice bi gën a seer nga daa patoo sa gémmiñ googee ay saxa koy fees dell subhanallah di ca maj yaram woowu nga xam ne danga ko daa yafal di wut saabu yi gën a seer nga di ko sange di wut diw gi gën a seer nga di ko diwee yaram mi suufa koy tasaare jox koy sax yi ñu lekk ko ba mu jeex takk suuf ci boppam jël yax yi yëy ko subhanallah ki yàlla saxal ci njub te def ñu doon ay dëgg-dëgg jullit yoo xam ne dañuy waajal dee ok ñu daanee la suñu kàddu ci ne dee mii daw ko du xalaat te it du xel xam ngeen mbokk yi lan mooy xalaat ci dee waajtaay waajal fu ñu la séenee rek nga doon jaamu bi yàlla boo xam ne fu ñu la séenee ci dee waajal dee nga nekk fu ñu la séenee rek yaa ngi jëf ju tegtal ne yow mi kat kuy waajal dee nga maa ngi dégg mbokk yi barki démb benn waxtaankat di wax ne nañ bàyyi nit ñi di wax ne nañ jaamu yàlla nañ jëf amul kenn koo xam ne sa jëf mën na la yu bàjj na li gën a wóor te gën a wér daal mooy wóolu Sëriñ Tuubaa te jàpp ko ma ne ko yow day xamoo li xew wóolu Sëriñ Tuubaa ak jàpp Sëriñ Tuubaa mooy jàpp ndigalal yàlla yi di ca xëy ak di ci gont waaye di moytu tere yàlla yi te di ko daw loolu mooy jàpp dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa mooy wóolu Sëriñ Tuubaa wóolu Sëriñ Tuubaa ak jàpp Sëriñ Tuubaa du ay wax bu fekkee ne ci wax dong la yem aggut ci jëf boo lëgee boo duggee ci sa paxu bàmmeel daa gis mbett Sëriñ Tuubaa ku ko wóolu mbaa ku koy jàpp danga koy jàppee ci di jëfe ndigali yàlla yi te bay ay tere moom kat lim doon wóolu yonente Yàlla Muhammad lam doon jàpp yonente Yàlla Muhammad dafa saxoon ndàkk ci def jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tere lu mu am ci rasulullahi looloo ko ko may lu mu am ci yàlla yi looloo ko ko may waaye nag ku jàpp ne da ngay jàpp Cheikhul Khadim ci ay wax bàyyi jëf yaa ngi nax sa bopp kay amul benn jaamu bi yàlla boo xam ne sa jëf dana la tàbbal aljanna amut ndax yonente Yàlla Muhammad moo ne laa yadxulu ahadukumul jannati bi amalihi yéen ñi amul kenn ci yéen koo xam ne ëllëg yawmal qiyaam dana tàbbi aljanna ci ay jëfam saxaaba yi laaj ko di ko xataa anta ya rasulallah ba ci yow sax say jëf mënu laa tàbbal aljanna mu ne xataa ana ba ci man sax samay jëf mënu maa dugal aljanna illa an yataxammadani llahu bi rahmati xanaa yàlla sëmbërtalu yërmandeem ci sama kaw kon mbokk yi ku yàlla sëmbërtalul yërmandeem ci sa kaw doo mucc waaye nag yërmande yàlla ki koy am mooy ki yërëmtalu du am mukk yërmande yàlla ana kan mooy yërëmtalu mooy koo xam ne day gëstu ndigalal yàlla teg ca tànkam gëstu ay meram am meram yàlla ba xam ko mu di ko sori kooku mooy kii yërëmtalu mooy inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin suñ borom nee na sama yërmande day lu jege la waaye ana ñim jege mooy ñi yërëmtalu mooy ñan mu ne mooy muhsinun yi mooy ñi nga xam ne saa suñu xëyee dañuy teg seen bët ci samay ndigal fexe caa teg seen tànk waaye di xool samay tere yi fas yéene koo daw yàlla saxal ci teg suñu tànk ci ndigalal yàlla waaye fu na toll it ñu góorgóorlu ci xam ay teram te di ko moytu bokk yàlla ñu yàlla boole ci jaam ñi nga xam ne du ñu jël adduna mukk def ko muy seen kër waaye dañuy jël adduna mu doon kër goo xam